allo salaamaaleykum man la maam may ñëw ci live bu ndaw di waxtaan ak yéen di ñaan ku nekk mu partager live bi comme ça ñu bëri jot ci live bi nag dañuy ñëw décrypter toujours ñi nga xamante ne ñoo bokk ci complot bi nga xamante ne moom la ñu lal pour ñu mën a jàpp suñu président Ousmane Sonko mooy ci kaawu la fameuse fausse violée mooy viol bi nga xamante ne moo nekk viol bi gën a célèbre sur terre mooy xale bi ne dem ci président Ousmane Sonko massé ko ba pare après mu dem mu ne dañ ko violé donc xale bi gis ngeen ne moom ne woon na ne bi président Ousmane Sonko ñëwee di ko violé xale ba nee na dafa yore woon ñaari pistolet léegi man li ma comprendrewul ci fennu xale bi ba léegi parce que comme lëg moo ko commandité on va en parler après moom nee na bi président Ousmane Sonko ñëwee ñaari pistolet la yore man de góor bu duggee ci benn salle yore ñaari pistolet duma ne sama collègue bi génnal ma ne góor gi violement man loolu rek a ma jaaxal parce que ce que j'ai compris daka li collègue bi wax mooy Adji Sarr moo ko piis ne ko génnal nga bàyyi ñoog ki yore nga bàyyi mag ki yore ñaari pistolet yi mooy la violé ba léegi moom moo def scénario bi bu fekkoon ne goos bi dafa ne président Ousmane Sonko moo ko ni génnal nga abal ma de sax Adji Sarr ñu ne président Ousmane Sonko dafa menacé keneen ki mais c'est toujours la violée moom moo orchestré violam moom moo ne xale bi génnal nga bàyyi ma ak président Ousmane Sonko te mu wóor ko ne nee na nit ka yore woon na ñaari pistolet mu nekk un problème léegi ñu remonté waat kan moo ko organisé parce que ba léegi maa leen ne lëg ca complice ba la bokk moom moo commandité affaire bi ci guro yu ngën a mag yi lëg ci la bokk lëg moo orchestré lépp moo ko togg lépp moo tax ngeen gis avocat boobu nga xamante ne moo sant Diagne nga xamante ne moo lëg foo gis lëg gis avocat bi foo gis lëg gis avocat bi lëg buy lëmbal avocat baa ngi ci wetam lëg buy nekk bu demee ba mu demee Pikine avocat bi moo nekkoon ci wetam di ko kobos loolu ñëpp gis nañ ko xam nañ moom nu mu def ak avocat bi mooy avocat bi sant Diagne léegi comme par hasard avocat boobu moo ñëw nekk avocatu Adji Sarr avocat ba ko gunge pour ñu violer ka nekkaat ci oto bi bind PV bi jàppale ko bu ñu dem yóbbu pour am preuve parce que apparemment dafa njëkk a dem ñu ne ko indil preuve léegi bi ñu ko nee indil preuve ci la dem wuti ji preuve mooy dafa xaar ba président Ousmane Sonko ñëw di masewu léegi mu ne collègue bi génnal man foofu rek laa moo gis yow ñu fa yàlla benn yoon tu dois au moins xuja ne t'inquiète pas yàlla soriwul yàlla du ànd ak fenkat parce que nga chaque jour nee naa leen lëg moo ko commandité moo def lépp moo ko organisé moo def lépp ay xaritam la jël ñu défendre xale bi xam nga lëg nee naa ne xel bi day dem di ñëw xel bi day voyager mooy dil dof la def daal dil bu gën a con sur terre tey ba la gisee gel bii nii mu ne gel bi nga xamante ne nee na moom association bi nga xamante ne moom tamit moo nar a défendre Adji Sarr gel bi xaritu lëg la en plus mooy lëg dafa def affaire ba pare commandité affaire ba pare woo ay xaritam ne leen kaa leen jàppale ma mu nekk avocat bi mu nekk jànk bi sant yaat mooy ki demoon TV5 Monde di fen foofu ne dëgg la ñoom association féministe yi dañu jóg di jàppale Adji Sarr ndekete kooku noonu xaritu lëg la léegi nag yow lëg laay waxal parce que moom nee na mu ngi massawu président Ousmane Sonko li ko daal yow lëg yow kiy défendre Adji Sarr sa copine la yow ki nga xamante ne tey moom moo defar PV bi sa copine la yow lëg tout tourne autour de toi en fait saa bu wëri jaari ndaari mooy di ngeen wëri yépp mais foo leen dem fëgg boo buntu ba leen fëgg lëg Marème la turam di génn foo leen dem foo leen fëgg di ngeen tourner en rond partout turu lëg mooy génn xale ba nekk ca kër avocat bi nga xamante ne xaritu lëg la moo lëg ñooy ànd bés bu nekk kooku moo ko jël fat ko ci këram xale bi bañ a génn bu leen wuti ji Adji Sarr fenn bu leen dem gauche bu leen dem droite Adji Sarr mu ngi ci kër avocat bi
ñu di ko garder comme ay bijoux source sûre bañ ko kër yiree ba léegi mu ngi ca biir kër ga génnu fa te du fa mës a génn ba jour bi nga xamante ne ñoom seen plan taxaw na ba pare mooy soit ñu tëj président Ousmane Sonko ba nga xamante ne xale bu génnee lu ko neex lay wax te këli du mën a défendre boppam parce que c'est des lâches de première catégorie bu ñu nee maamu lâche ndayu lâche demal fekk ji ko ci palais bi mooy confrontation ji nga ni ngeen gisee Farine mu lâche mu traître comme ni mu def ci Khalifa Sall kii moo ko Farine moo ko defoon Karim Wade Farine la mais bi yoon lëg moo jóg mu ne des municipales yi comme président Ousmane Sonko moo ko nar a xal jëkkëram dina def le tout ba ñu tëj ko ci kaso bi pour jëkkëram mun a jàll parce que moom foog na ne tant que mu ngi dund moom lëg jëkkëram dafa war a nekk président de la république dafa war a nekk pays ci Sénégal jëkkëram ay commandé léegi nga xam ne dégg ngeen tout le temps ñu ne leen Farine bu nekkee président de la république c'est grâce à lëg bi ka lay Wàdd dàkkee woon ci gouvernement bi lëg moo demoon mu intervenir pour di nekk di def négociation bi léegi lëg na bu nekkee président de la république nga lëg ni muy génnee di dem wax maire yi defal maire yi ay lavage de cerveau di yëkkati ay yëre di yëkkati ay 5000 francs di ko may maire yi lépp ça tourne autour de lëg bu leen wuti ji fenn cette fois-ci magouille bi yépp autour de lëg ndax lan parce que lëg tey bu Farine wàccee ndayu lëg dina dem kaso parce que ndayu lëg am na fii kër France bu Farine jógee ci gouvernement bi frère lëg dina dem kaso parce que gis ngeen li mu def ci mooy monsieur Sombi gis ngeen Covid bi Sombi la leen jox ñu jox ko ay milliards mu tëdd ci ay milliards yi ceebu Sénégal ceebu Covid bi am na ceeb boo xam te ne dañ ko dem jaay ji ba Guinée Bissau ba Guinée Conakry camion yi foofu lañ doon dem mooy camion yi ñu waroon jox sénégalais dañ ko yóbbu ay Guinée léegi nijaayu ex jëkkëru yaayu lëg mooy Omer nga xam te ne moom lañ yóbbu woon ca PCA ba moom tamit daf faa sàcc daa dem mbaraan maire bi ak suñu xaalis mu sàcc xaalis bu bëri mooy tey bu Farine wàccee lëg dina dem kaso Mansour yi dina dem kaso ndayu lëg dina dem kaso faru ndayu lëg bi nga xamante ne mooy takkoo boobu dem Omer Seck dina dem kaso Adama Faye dina dem kaso léegi famille bi yépp ay sàcc lañu parce que ba ngeen xoolee woon ñoom nañu doon dundee ak nañuy dundee tey du benn démb dugg naa ci live case foofu ndekete Farine jënd na benn kër gu rafet encore fële na les Suisse fi nga xamante ne star yi gagné ay milliards ñoo koy am mooy ñi nga xamante ne balaa ñuy def concert Bercy concert bi day fees dell ñi nga xamante ne benn concert Jean Ousmane maa nuyu baaxa fay na seen kër benn concert fay na seen kër guy jar ay milliards ñoom benn concert fay na ko léegi foofu noonu ñooñu seen ñàkk la ñuy jënd de léegi Farine moom comme moom amul xaalis ñun suñu xaalis lay sàcc dem di diiranteex mbagg ñi nga xamante ne balaa ñuy concert ba day fay léegi nag pour diirante mbagg ak ñooñu noonu artistes yooyu noonu foofu noonu ca Suisse koñ boobu nga xamante ne multimilliardaires yi ak diirante mbagg ak ñoom Donald Trump yi nga xamante ne seen ndey waccalu leen fi woon héritage u caaf ñooñu ay immeuble ay bâtiment entreprise da leen fi seen jëkk seen yaaya seen pap yi waccaloon pour jonganteex ñooñu Farine suñu xaalis day jël di ko sàcc di dem foofu noonu pour jongalante foofu nag ñi fa toog yépp xam nañ ne sàcc la mais ñun tant qu'on ne dit rien foofu kenn du ko attaqué parce que du ñooñu ñoo ko war a attaqué léegi nag bi ñu jàppee Sarkozy ba ngeen dégg ne Sarkozy il est condamné 3 ans d'emprisonnement xanaa ci la sénégalais yépp war a jóg ne Macky Sall mi nekk président du 25e pays le plus pauvre au monde prison jomm ko ñu war a mun a defal suñu bopp lavage de cerveau ñun ñëpp ñu dem def ci à l'attaque dem bule ji seen ndey lijjante ko fële na le bled dégg ngeen ñu ne leen Macron mu ngi wut a delloo pays Afrique yi seen xaalis bi nga xam te moom la seen président yi sàcc yéen c'est le moment ngeen génnee xale yi génnee maire yi ngeen dem bule ñi nga boo leen bulewee di ngeen am jàmm problème de viol bi vous oubliez
parce que Adji Sarr kenn violé wu ko te du yàgg ba président Ousmane Sonko naan day dem di attardé wu benn minute naan day dem di toogi ji dem di wuy ji ay juge wala di wax yi di dem di toppatoo ji seen yu ñàkk fayda yooyu noonu ba ngeen am pour di ko empoisonné wala ba ngeen am loo leen koy collé étiquette pour mu nga teg ci kaso bi moo leen wuyuwul lay bu tey bu ko neexee yenn saytaan ñenn ñi naan waa il faut mu dem wuyu ji président Ousmane Sonko moo leen wuyuwul lu tax mu leen di wuyu imam maa leen nuyu bu baax baax président Ousmane Sonko wuyuwu leen tey wuyuwu leen suba wuyuwu leen ginnaaw suba amul pour di leen wuyu parce que Adji Sarr bu fekkoonte ne président Ousmane Sonko moo ne collègue bu Adji Sarr bi génnal wàccu ma Adji Sarr ñu ne da leen menacé ñoom ñaar ñëpp mais dil bu set sax mënoo leen ko maa xalaa ki doon dil xel bi dafa dem Farine yow sa jabar bi nga xam te ne xel bi day voyager di dem di ñëw noo ko munee di ko confier mission bu mel nii mission impossible bu mel nii nga jox ko dof ne ko am demal def mission bi moo tax la dame elle a rien compris saay bu maam tourner gauche tourner droite je vois que lëg yow yaa ngi dem defi ji dil noo munee jël sa meilleur xarit muy défendre la violée ci association yi nga jëlaat encore sa meilleur xarit mu héberger la fausse violée ah léegi sa meilleur xarit encore moo bind PV bi mooy ni ñu bëggee viol bi noonu lañ ko bindee yeneen foog ne yéen nit yi dañuy toog fii rek nit yi di naan ngelaw di jëmale fan dañuy sëlmu di jëmale ginnaaw wala dañuy gàllax ndeku di jëmale ginnaaw tey président Ousmane Sonko du leen wuyu tey du leen wuyu suba te boo xamoon yow lëg Marème lu lay xaar mooy dañ lay waaj a bule yow dañ lay waaj a bule yow ak sa jëkkër dañ leen di waaj a bule ak sa doom bi bule bi nag dañ lay bule bu civilisé boo xam te di ngeen dund ba dee doo leen ko fàtte su ma doon yow tu prends tes clics et tes claques tu dégages parce que nga boo dégagé wu ñun ñooy ñëw dégagé la dañ lay dégagé bu civilisé parce que bu ñu lay dégagé sa t-shirt jëkkër la ñuy sol ak sa casquette jëkkër mais dañuy xolal nee naa leen guerre bi na sauvage te dagan di nga bés boo leen di dégagé Macky Sall da ngeen solu yéen ñëpp APR comme ça ñëpp monde entier bi yëpp ne ña ko voté loon ñoo ñëw taxaw déloger ko c'est-à-dire de la tête aux pieds boo leen ci mënee wut saak sax wut leen ci saak de la tête aux pieds ngeen dem front da ngeen di sol yëre Macky Sall ba monde entier bi yëpp gis ne yëre Macky Sall ngeen sol xam nga moom nee na moom il a gagné 58% man je vous ai trouvé la recette buy wane ne 58% yi mu fenoon ne ñoo ko fal yéen ñëpp da ngeen di solu yëre Macky Sall pour wane ko yéen ñëpp ñi mu waxoon ne yéen a ko fal yéen a taxaw tey pour dem déloger ko ànd ak seeni doom xale yi ngeen teg ci kanam ndax du tiire ci xale yi du tiire ci xale yi par A ou par B seen bouclier mooy xale yi parce que bés bu sàndee lacrymogène ci kaw xale yi bés boobu noonu moom xam na ne du fanaan Sénégal ndax Amnesty International UNESCO ak ñoo ñëpp même lu ñuy nekk franc-maçon loolu bu siwee Macky Sall mooy génnam Sénégal pare na léegi nag gars yi méthode bi taxaw na c'est simple wutal leen ma 58% des Sénégalais yu am t-shirt Macky Sall am Lagos Macky Sall 58% yooyu Sénégalais yooyu noonu bu ñu génnee ci mbedd bi rek pour ne wuu Macky Sall daanu na parce que boobaa duñu ne waa Pastef ñoo taal dëkk bi bu boobaa dañ naan waa APR ñoo taal dëkk bi il faut savoir renverser la tendance nee naa wuyu bandee mooy maama dafa toog di togg ñun dañuy togg publiquement fii la ñuy toog di togg moo tax boo leen nee naan waa wàcc leen Sénégal ñun suñu recette fii lañ koy toggee xale yi appliqué ko fi sol t-shirt Sonko ñu ne dañuy rap ci kaso bi te kenn bëggul dem kaso sol leen t-shirt Macky Sall boo leen génn kenn du leen surveiller boo leen yore woon grenade sax kenn du leen contrôler loolu leen mun ti def kenn du leen contrôler te média bu taxaw da leen di interroger bu leen interroger ngeen wax ko lu mel ni xamee boo leen ko defee benn yoon ñaari yoon ñetti yoon il faut faire semblant jusqu'à ce que vous accédez dans les télé là ji nga chaîne télé yi di invité nii da ngeen di bëgg di woote ngeen ne ñun la militant wu Pastef comme ñoom ñëpp ils sont corrompus militant wu APR lañu Karim Fall maa leen nuyu baax da ngeen di woote ci télévision yi ngeen ne ñun de militant wu APR lañu ñun dañu bëgg a défendre président Macky Sall ñun moom rek lañu bëgg ci àdduna
ba ñu jox leen audience ba ngeen dem ba toog bu dee émission direct boo leen nekkee ñett ci plateau bi ñett yu ko contre ngeen di débat di ko yekk lu mel ni xeme benn yoon ñaari yoon ñetti yoon média yëpp ngeen koy def nag il faut ngeen ñuuxu fépp foo leen mën a ñuuxu sol yére Macky Sall ba ngeen am accès ba dugg ngeen def li ngeen war a def tey maire yi par exemple boo leen demee demander ne da ngeen di manifester pour soutenir Macky Sall ci kanamu maire bi ñëpp a leen koy may boo leen yeggee ba pare vous faites ce que vous avez à faire parce que maire yi il faut qu'on gagne toutes les mairies à 100%. tey Macky Sall dafa bëgg a récupérer maire yi pour mun a préparer élection 2024 yi pour bu bëggee def 3e mandat mu mun a contrôler tey plan wu maire yi leen dóoral moo tax maam dee defal live bés mu nekk pour wax seen yaay yi seen pap yi seen nijaay xale yi nekk Sénégal yépp ñi am 17 ans ñi am 18 ans ñi nga xam te ne voté wuñu woon année dernière ren la ñu am 18 ans nañ gaawantu dem wuti ci seen carte d'électeur boo leen di wuti carte d'électeur yi yéen ñëpp ne leen APR ngeen àndal xeex bi dafa nar a neex respirer APR nuyoo leen APR wax leen APR ba yéen ñëpp ngeen am seen carte de membre jour élection bi ngeen dem voter suñu président Ousmane Sonko boo leen dem di voter bu leen neexee ngeen sol yére Macky Sall xam nga boo leen solee doo yëgee Macky Sall di dugg di génn ñoom pour ñoom vous avez voté pour Macky Sall saa yi boo leen duggee dugal ci urne bi président Ousmane Sonko ba pare génn ainsi de suite léegi nag beneen infiltration dafa amaat bureau de vote yi il faut ñu surveiller ko parce que dañu bëri ay sàcc ci biir bureau de vote yi léegi xam noo leen def da ngeen dem bokk APR ngeen jël fa carte de membre ngeen intégré pour mën a dem di siéger ci biir bureau de vote yi comme ça comme ñoom ni ñu defoon bale élection yéenay nekk ci APR nekk ci Pastef ngeen mën a contrôler affaire bi ngeen mën a contrôler urne yi boo leen mënee sax ngeen infiltrer waale réew mi comme ça dañuy retrouver wu dans des urnes yoo xamante ne waa Pastef rek ka fay nekk di surveiller xanaa dafay neex foofu du fa mën a sàcc dara moo tax ma ne leen yéen ñëpp dem leen soli ji yére APR avant les élections jënd leen seen carte de membre Pastef ngeen daa fanaanal da ngeen koy nëbb foo xam te ne kenn bu mu xam ne yéen da ngeen am carte de membre Pastef boo leen paree nag ngeen dem ca APR ba fu Macky Sall wootee ngeen ne moom la ba ngeen am accès ci contrôle urne yi fa ñuy contrôler comme ça ñun bu ñu amee ñoo xam te dañoo dem réew mi bëriwuñu ñoom ils auront pas beaucoup de gens qui vont être dans les urnes ngeen dem infiltrer réew mi ngeen dem infiltrer Macky Sall ngeen de ba pare ngeen di siéger pour seen bopp comme ça boo leen demee ci bureau de vote bi da ngeen am contrôle liy dugg ci urne bi da ngeen mën a xam bureau de vote bi carte ya fa nekk yëpp est-ce que waa Pastef am nañ fa wala amuñu fa mu nekk benn les grandes villes surtout parce que ku gagné Dakar mooy ku gagné mairie de Dakar la ñuy xëccoo moo tax ñu jël Abass Fall ne ko ràpp tëj ko ci kaso bi te fa seene wu koo génnee ndax municipal yaa ngi ñëw léegi mairie de Dakar boobu noonu xale yi fexe leen ba dem infiltrer mairie de Dakar boobu noonu ngeen dem toog fa ñuy ngeen def en sorte que parti politique yi yëpp ngeen am fa benn infiltré buy toog di xool bu mu mën a am accès pour surveiller urne yi loolu boo ñu ko defee yéen a ngi jege ci gagner parce que maire yi il faut que chacun d'entre nous ñëpp ñu nekk ci ñun il faut que ku nekk jël boppam sas ko yenn affaire yi am na ñoo xam te ne mënuñu manifester mais boo leen mënulee manifester xanaa mën ngeen sol yére Macky Sall ngeen dem dugg APR ne ca APR ngeen bokk ngeen dem infiltrer pour surveiller pour bañu sàcc élection yi boo leen mënulee manifester tamit xanaa mën ngeen wax seen yaay ak seen pap xool ndax famille ba yëpp ndax am nañ seen carte d'électeur ña ca amul carte d'électeur ngeen ne leen ne wax leen ne yéen APR ngeen bokk di sol t-shirt di sol casquette APR ba ñu jox la sa carte d'électeur bu ñu la ko joxee même après del ànd ak ñoom ba ci jouru élection bi nga dem voter suñu président Ousmane Sonko il faut ñu dem ñuuxu leen partout tey xanaa doo leen nangu koo xam te ne xelam day voyager di dem di ñëw
muy toog naan da leen commanditeel ay élection doo nangu lëg Marème toog fële palais pour continuer di ngoyaan yi mu leen di commandel élection ku war a dem ak ku warta dem parce que léegi du Farine mooy commandé léegi Farine lëg Marème nee na moom moo jël en charge situation président Ousmane Sonko pour mu bañ a dem ca élection ya pour que ñoom ñu mën a gagner léegi moom nee na moom moo sol yëre jéegam léegi comme moom moo sol yëre jéegam di jaay kooba ci biir dëkk bi bu ñëwee nañu fi fekk lëg Marème da ngay koobalu rek parce que dégg naa internet bi yaa koy gérer say booy ñoo fi nekk ñenn ñi waaw ñun de ni ñu koy waxatee APR la ñu bokkoon léegi bokkatuñu APR ñun on vous reconnaît man dama ne caga kenn du ko nax ñaari yoon bu ñettee da ko neex Cissé Lo lan la waxoon avant élection yi ba mu jotee mu dem yóbbul Macky Sall ay électeurs xanaa loolu ku mu doyul dara du la doy tey waa APR yi génn APR dañuy rejoindre faites vos preuves d'abord on ne vous demande qu'une chose faites vos preuves mbele du preuve parce que ñëpp a mën a toog ci internet bi di mbele faites vos preuves génn leen ci mbedd bi ngeen organiser manifestation yoo xamante ne da ngeen di wane ne yéen ñun ngeen àndal c'est très facile toog di live c'est très facile da ngeen di génn sur le terrain di organiser manifestation di xeex Macky Sall physiquement ñu di ko gis ci terrain bi di génn di jongante ngeen ñëw ànd ak ñun ñu barricade dem tëj fële consulat bu boobaa dinaa xam ne définitivement affaire bi jeex na affaire bi nekkatul que sensibiliser xeex bi ci terrain bi la parce que ba ngeen bëggoon Macky Sall falu da ngeen demoon ci terrain bi di affronter pour Macky Sall falu ba ngeen bëggoon Macky Sall mu génn ci élection yi vous étiez sur le terrain kon boo leen ñëwee ne da ngeen ñuy jàppale ñun da ngeen di ñëw sur le terrain ak ñun ñu xam ne yéen la ngeen di woote mu ngi ci yéen mais pas toog di def sa live di wax c'est écrit nulle part les lives ban fee la les lives bu dee koo xam ne dafa nekk France génnoon APR ñun bu ñu wootee manifestation dee leen ñëw ci manifestation yi bu ñuy xeex ngeen ñëw di xeexandox ñun bu ñuy ngàdd bu ñuy encaisser lacrymogène ngeen ñëw di encaisser lacrymogène ak ñun ndax noonu ngeen ko defaloon Macky Sall man li ngeen defal Macky Sall boo leen ñu ko defalee ñun bu boobaa mu mën a wax ne 100% dem ngeen ba jeex joxe ngeen seen bakkan bi mais maam mënul nekk fii ak ñun waa Pastef mënuñu nekk fii di naan lacrymogène ngeen toog tranquillement ngeen ne sensibiliser boobu rek doy na non ça suffit pas mes gars oui allô Nénette d'accord je te sors le pain j'arrive léegi li ngeen bëgg dafa yomb c'est trop facile li ngeen bëgg maam sax mën na ko mooy toog fii rek di live matin midi soir pour yéen loolu combat bi léegi sur le terrain la ñëpp ñu ne dañoo génn APR te dañu ànd ak président Ousmane Sonko bu manifestation jotee da ngeen génn feesal tali bi comme ñun ni ñuy feesalee tali bi comme ça ñu mën a bule Macky Sall mu mën fee jóge ñëpp am jàmm affaire bi nekkatul rek toog fii di live di nelawal nit yi xam naa lii xam naa lële Macky Sall moo defoon lii man maa defoon lii maa ko jàppale woon fii nekk loolu de non ni ngeen defaloon Macky Sall la ñu bëgg ngeen defal ko président Ousmane Sonko bu fekkee da ngeen bëgg mu falu da leen jaraloon ngeen dem ñenn ñi dem di sàcc ji portable di joxe ñoom Macky Sall mais defal leen loolu la même chose à président Ousmane Sonko wala c'est parce que ici il y a pas d'argent c'est vrai que ici on ne paye pas les gens ils sortent parce qu'ils doivent sortir man na xam naa ne sama dëgg neexul ñu bëri je sais que ça ne plaît pas aux gens parce que ñu bëri wax moo leen di dundal te lekkatu kese dafa dundalul béy man lekkatu kese moo ma dundalul génn leen ñu encaisser lacrymogène yi ensemble j'accepte ñenn ñi partager vous pouvez bien partager c'est très beau mais ñi partager yëpp bu ñu ñëwoon ci terrain bi keroog on était une centaine tey boo leen ñëwoon ci terrain bi nañ nekk 200 300 ñenn ñi vont me dire oui aw ma ku ma téye sama doom ñun ak yéen ñoo yem man j'habite à 120 kilomètres de Paris bu may dem di manifester sama doom dama koy dénkaane bu ma ko dénkaanewul dama ko fi wàcc mu toog moom kese kon ñun
ak yéen ñoo yem amul lenn loo xamante ne tey amul lenn loo xamante ne tey utale nañu non ñu nax yéen a yem c'est pas un prétexte dama am ay doom wala damay liggéey wala damay def lii booy liggéey sax on peut t'excuser mais quand tu ne travailles pas tu peux venir mën nga génn nit yi manifester affaire bi nekkatul rek ñuy wax ci Macky Sall nii allô oui ça va bien allô waaw dama nekk live boo bëggee ma rappeler la après ça va ma rappeler la dans 5 minutes waaw ok je te rappelle ji nga tey affaire bi sur le terrain la jigéen yi nekk fële na le ñu jàpp leen ci kaso bi c'est pas en restant sur l'internet que Macky Sall va les libérer yéen na ngeen doon def ak Macky Sall ñoo leen def ko wax ñun ñoo xam ne yéen na ngeen bokk ci ñun ngeen joxe ba mu jeex tey ñaata nit ñoo ne dañu génn ci Macky Sall mais ñi génn ci Macky Sall yëpp ñaata nit ñoo nekk ci tali bi naan dañuy xeex pour président Ousmane Sonko yéeg y en a pas beaucoup parce que yéen ñi génn Macky Sall yëpp boo leen ñëwoon ànd ndox ñun dañuy gën a bëri yu renforcer suñu doole dem attaquer léegi nag ñun comme amuñu luñ leen fay parce que yoruñu ko te buñ ko yoroon sax am nañ yeneen priorité lu dul yëkkati suñu xaalis di ko fay nit bu mu dem manifester pour Macky Sall mën fiy jóge maam kenn fayu ko buy dem manifester sama xaalis laay jël jënd essence dem wala sama carte transport laay jël train bi dem ku fi xaar ñu fay la fayuñu fi kenn parce que bu Sénégal neexee ñun ñëpp la neexal sëriñ bu fi xaar pour président Ousmane Sonko fay la pour nga ñaanal ko kon xanaa xalaatoo ne sa xel ne Sénégal bu neexee yow doo ci bokk et que bu dëkk bi tàkkee yow di nga bokk ci ñuy dee Macky Sall coow moo ko fiy génne Macky Sall ku foog ne laam-laam yi moo ko fiy génne il se trompe Macky Sall combat moo ko fiy génne Macky Sall dafa ŋànk foo xamante ne dafa neex mooy nga am banque boo xamante ne self service la da ngay ñëw rek jënd sa lu la neex sa doom bu xiifee jënd sa doom bu bëggee oto bu rafet jënd sa jabar bu bëggee oto bu rafet jënd bu bëggee tukki fi mu làmb moo nooy te neex moo tax bëggu ko bàyyi te du ko xolal Macky Sall boo leen tuddoon gëdd di ko xoj il faut que xoj bi métti torop ba mu naan wu yaayooyu pour mu mun a daw bi ñu jàppee Sarkozy ñu mettre en examen Bolloré Sarkozy jàpp nañ ko 3 ans d'emprisonnement dont 1 an ferme Bolloré mettre nañ ko en examen Congo ca pooru Congo ba na waa Congo amee seen fulak seen fayda ba jël seen dossier ba mettre ko en avant ba Bolloré tey jii nii ñu mettre ko en examen ba mu war leen a indemniser ñun ñu ñàkk fayda Covid bi ñëw ñu ñàkk ba bokk ci dëkk yi gën a ndóol sur terre Bolloré nekk suñu poor yi duñu triandé matin midi soir ana góoru dëkk bi ana góor yi am fulla def comme waa Congo ni ñu def waa Congo dañu ëpp fulla tey waa Congo dem nañu ba Bolloré doon proposer 300 et quelques mille pour indemniser affaire yooyu noonu xam nga lu gën a neex ci affaire bi non seulement Bolloré day indemniser waa Congo mais France fii si boppam service bi nga xam te ne day lutter anti fraude moom tamit day jël wàllam te Covid bi la ñoom seen keesu état yi dañoo rës bu ñu mënee daanal benn milliardaire bu mel ni Bolloré pour redresser seen keesu état yi dañ koy def léegi ñun comme ñun ku ñu am il est tellement mun naa ne il est tellement corrompu ba nga xam te ne boo leen di xaar ci moom pour que mu mun a jàpp Bolloré du jàpp Bolloré xalaat leen ne Bolloré xaritu Youssou Ndour la le plus grand corrupteur boobu nga xam te ne il a été mis en examen pour corruption wu pooru Afrique yi c'est un ami de Youssou Ndour léegi ce même Bolloré la mooy occupé wu suñu poor yi yéen ngeen dégg ne jàpp nañ ko ci corruption ñu ngi ko mettre en examen ci corruption ñun ñu waroon chargé dossier am chargé ko ba fu mu indemniser Congo mu indemniser ñu fa ñun ñu toog fi Togo du moins fu mu indemniser Togo ñu indemniser ñu fa ñun ñu toog fii di ŋaaŋ ak ñëpp di wàcc Bolloré muy def lu ko neex léegi nag waxu Bolloré fii la wax bi di neexee xam nga lu tax waxu Bolloré di neex parce que man maa ngi woo xale boobu ñuy woo Wally Seck
Wally Seck yow mii di def ay concert di ko bàyyeelee Bolloré le plus grand corrupteur de l'Afrique loolu il faut vraiment venir au Sénégal pour voir yi parce que yéen na doon argent rek yéen vous vous en foutez de là où ça provient que ça soit de l'argent le reste vous vous en foutez nit ki même bu fekkee dafa rey seen maam indi leen xaalis bi da ngeen di jël ñi nga Sénégal moo nekk dëkk boo xamante ne nit yi bañuñu dara ils xoolal amuñu benn vergogne quoi te lu ma gën a métti mooy genre nit yooyu la ñuy toog di leen tàccu ne moom ndeysaan ni mu baaxee bu dimbalee benn handicapé ndeysaan moom moo faj handicapé bi yow xalaatoo ne li mu fajee sa handicapé bi mooy la nga xamante ne Bolloré moom la leen triandé mu yëkkati jox ko ci pourboire ci ay concert am ah xaalis boobu une partie la leen di jëlee di leen fajee pour yéen ngeen topp ci ginnaaw mu ne comme tutu parce que Bolloré c'est comment ça marche le système c'est pas pour un rien Bolloré xaritoo Youssou Ndour c'est pas pour un rien Bolloré gis ne Wally Seck mu ngi yéeg ñu ñëw dugal ko seen biir c'est pas pour un rien parce que ñëpp ñu leen mën a nelawal Bolloré da leen di xëcc ci kanwam pour gën a mën a am assise ndayu Bolloré day lekk ba suur yaayu Bolloré rakku Bolloré doomu Bolloré moom famille am yëpp dañuy lekk ba suur nekk dans de bonnes conditions ci kaw lan parce que africains yi ñoo ñàkk fayda rawatina sénégalais yi ñoo ñàkk fayda parce que ci biir africains yi sax am na ñuy bañ ba dem yóbbu tribunal Bolloré pendant ce temps am na ay africains yoo xam te ne on les appelle des plus grands tapettes ñoo xam te ne boo leen nee liberté rek ñu ne non non Afrique di mënul libre Afrique dañ ko noot Afrique mënul libre te pourtant Congo ngi Togo ngi nii attaqué Bolloré di gagné et ils ont été plusieurs pays ñun mu ngi ñuy triandé yéen ngeen am alibi parce que Laye Wade dafa génne woon fii Bolloré Macky Sall ñëwaat encore indi Bolloré yéen ngeen am alibi pour dem renforcer dossier bu al Bolloré pour que Bolloré gën a mën a am dossier bu gën a surchargé ba bu mu fu mu indemniser ñeneen ñi mu indemniser ñu fa ñun ñu ngi toog di ngaan ka ngeb ndeysaan ñun mënuñu libre xam nga fii tubaab yee ñu noot pourtant ñay xeex Bolloré tey tubaab bee leen noot ñiy xeex Bolloré tubaab bee leen noot mais dañu am fulla parce que bi internet xewee ba léegi nooteel dafa jeex bi internet amuloon ku mel ni maam bu yuuxu benn yoon dañuy ñëw ne ko nii ràpp dem tëj ko ci kaso ba dóor ko ba muy bëgg a dee mais ba internet amee ba léegi am na yu bari sañatuñu ko def mais comme ñun ñoo nekk population boo xamante ne da ngay wax ba sonn da ngay yuuxu ba bëgg a dee day dugg fii génn fële Sarkozy 3 ans d'emprisonnement dont 1 an ferme condamné à 3 ans de prison, dont 1 an ferme. Voilà. Sarkozy, président France, 5e puissance mondiale. Mom day dem kasso. Mu ngi def appel bi worul mu sorti. Bolloré, pareil. Bolloré fu mu nek ni mettre nañ ko en examen. Mu wara génné xaliss bu bari. Té c'est pas un seul pays africain, c'est plusieurs pays africains. Ma leen di génnal article bi ni. Le matin la ko gis. Mais gisuma benn sénégalais boo xam te ne ñun tamit nañ jël suñu dossier yóbbu ko foofu pour ñu gën a surcharger Bolloré ba fu ñu fayee yeneen dëkk yi ñun dañuy ñàkk fayda ba ñun kenn duñu fay dara ils vont rien nous payer man loolu moo ma jaaxal ñun ñun ñoo nekk ñoo xam te ne on ne respecte même pas ñun foog nañ ne Bolloré li muy def suñu poor yi c'est normal Bolloré nekkul ci dëkkam Sénégal ñun ñoo ko moom suñu maam yi ñoo ko moom ndox mi géej bi ñun ñoo ko moom jën yi ñun ñoo ko moom ñëw leen fii France balaa ngeen di bay fii wala ngeen di napp ci géeju France yi ñoom dañ leen njëkk a wane ne fii nii seen géej la fii nii seen dëkk la charge yi danga koy fay amul nga nekk nit ku ñuul amul ko nekk nit ku weex moo tax seen dëkk di avancer ñun ñu ñàkk fayda ba ñu toll ci moment boo xam te ne Bolloré est mis en examen ñun ñu war a surcharger dossier wam parce que ñun am nañu problème ak Bolloré ñaata xaalis la Bolloré di gagner suñu port yi ñaata lay fay taxe est-ce qu'il est exonéré de taxe ñi muy liggéeyloo ñaata la leen di fay est-ce qu'ils sont exploités ou pas on n'en parle pas ñun na doon liggéey rek ma am lu ñu jàpp rek même si le gars nous exploite jusqu'à ce qu'on perd notre bras notre pied même si on n'est pas assuré léegi bés bu ñu assuré wul bés bu ñu laagoo ñu toog ci internet bi di yelwaan dem leen xool dëkku Bolloré est-ce que ñi fi laago def fi accident de travail est-ce que dañu nekk ci mbedd bi di yelwaan benn loxo rek dee rek laa wax dee boo amoon sa mbokk boo xam ne dafa def accident de travail bu ñibbi wala ci heure de travail dee rek laa wax mooy seen famille tekk ngeen
ci dëkk tubaab yi tubaab bu dee waxtu liggéey mooy tekk nañu mais ñun tekk ci boppam dafa jaar nii ñu jaar fële parce que ñun nous le peu nous suffit quoi, le peu nous suffit, on n'a pas besoin de grand chose pour être heureux. moo tax ñoom bu ñu ñëwee dañuy jël ñun lu ñu am yépp waccal ñu fa as tuuti parce qu'il nous faut survivre. même bu dee ceeb bu ñuy sombi comme ni ko Mansour yi waxee, Mansour yi dafa sàcc lépp ba mu dafa sàcc milliards yi waccal ñu fi sombi parce que ñun même bu ñu joxee sombi sax on ne respecte pas. xam nga doomu tubaab boo ko tegalee sombi sax danaan beurre c'est dégueulasse, mais ñun dañuy jox sombi ñu ne comme dañoo xiif nañu lekk li ba yàlla may ñu leneen. looloo tax nag ñu mel ni Bolloré saay bu ñu ñëwee suñu dëkk yi di ñammi Chérif maa lay nuyu bu baax a baax di ñammi xanaa buy ñammi ba yegg dëkku africain yi ba ñooñu di waaj a gagné seen procès. est-ce que xamoo leneen ne ñun bu ñu renforcer procès bu ñu teg Bolloré mais Bolloré day daanu tout de suite, mais nous si on ne dit rien ñoom ils vont dire que mais comment ça se fait que Bolloré y a que ces 2 ou 3 pays qui respectent et que les autres ils disent rien, donc c'est pas vrai, c'est un mensonge. loolu mooy tax ba dossier bi ñu jël ko def ko dossier classé. lan moo tax Afrique mënuñu def benn combat général quand il s'agit de se battre contre un multinational? gisoo leen ne bu ñu defee combat général tous les Africains s'y mettent pour combattre un multinational, gisoo leen ne ñun ndam lañ ciy am. affaire bi day gaaw day am ampleur. tey ñu ngi manifester am na ñag yu bari boo leen woowee duñ ñëw parce que bu ñag yi daan manifester da ngay compter nombre de Sénégalais yi dem. ñun pour ñun xeexu panafricain yi du suñu xeex, ñun dugaluñu suñu bopp. moo tax Afrique yëpp dinañu libre ñun ñu ñëw ñu noot continuer di ñu noot, wala tubaab bi bu bëggee continuer di noot Afrique Sénégal lay ñëw siège fa parce que fii moo nekk foo xam te ne koo fay 100 francs koo fay 1000 francs ne ko demal rayal ma nit comme ñoom Adji Sarr rek de Adji Sarr y en a des centaines. moo tax yenn saa yi bu ma déggee koo xamante ne c'était un ancien Adji Sarr mooy koo xamante ne dañ ko daan fay muy def sale boulot bu ñëwee di critiquer Adji Sarr xam nga du am xorom parce que koo xamante ne Macky Sall daf ko mës a fay ne ko demal rayal ma diw, demal sàndil ma xeer diw, demal ma def nii, c'est la même chose. mooy day Adji Sarr y en a un homme et en fille au Sénégal, on en a des milliers de Adji Sarr, des milliers de traîtres Adji Sarr. li ma métti rek mooy ni mu santee Sarr ba bokk ci séeréer yi, loolu rek ma métti. mais xanaa keñ Adji Sarr dëgg la dégg naa dëkk ba nga jógee ñëw wut si liggéey Dakar. moo tax parents yi boo leen jëlee seen doom yi leen jëlee dëkk ba di leen indi Dakar di leen waxtaan ak seen doom yi di leen wax di leen yepp. ñun bu ñu jógee Sénégal di ñëw jàng si France suñu yaay dañu toog pendant une semaine boo demee bul def lii jàngal yem ci kër ga defal lii defal lële nga am ligne de conduite boo ñëwee. Adji Sarr dafa ñëw Dakar jóge dëkk ba pour nga am téeméer sax problème la, pour que nga am 5000 francs problème la. am na village yoo xam te nit dañuy toog pendant 1 an lu ñuy jot 100 000 francs sax bëri na, dafa mel ni salaire wu 10 ans parce que dëkk ba boo leen fa demee amul benn liggéey, nit yi amuñu xëy. léegi nag xale boobu noonu jóge dëkk ba mosul laal 100 000 wala mosul laal 200 000 en un seul mois, mosul am. mu ñëw Dakar daam si dooleem elle a pas été la première. ñaata jigéen ñoo jóge dëkk ba ñoo wut si Dakar liggéey ñu ëmbal leen. y en a plein pour de l'argent. tey dafa tombé ci Adji Sarr boo xam te ne dafa ñëw ñëpp ne ko tu es belle ba mu nekkee ci village ba ay góor yu pënd ñoo fa doon ñëw di ko doxaan, ay mareyeur ñoo doon ñëw di ko joxaan. mu jékki-jékki gis ñuy sol ay costume di ñëw di ko doxaan parce que elle est en ville. mu jóge woon ca kër goo xam te ne peut-être ñaari lumière moo amoon ci biir kër gi, wala xëy na sax sondeel lañu amoon wala lampe pétrole lañu amoon. mu ñëw Dakar y a eu la lumière, par malchance mu tombé ki ñuy wax lëkk, kenn woo ko mu nekk mu ne man léegi damay masser président Ousmane Sonko di ko góndee, parce que nit ki bu demee bay góndee président Ousmane Sonko parce que dans sa vie elle aurait jamais pensé masser un futur président de la République.
donc fu mu toog rek man maay masi président Ousmane Sonko moom de ni mu bëggee ma koy mase ba affaire bi dem ci nopp lëkk fekk ñoom loolu lañ doon wër ñu jàng ko jàngaat ko Badou tu as raison ñu jàng ko jàngaat ko ñu jël xale bi utiliser ko la fille n'est pas victime du président Ousmane Sonko elle est victime de Lëg Marème mais ñaata fii ñoo nekk victime de Lëg Marème xam nga xale bi rek ngeen xam Jacques Land day ñëw Sénégal ñaata Adji Sarr ñoo am Sénégal parce que bii kaaw viol la bu fekkee ne ñu tudd ñu sant lang bu ñu ñëwee dañ li wutal xale bu am 4 ans bu am 5 ans bu am 6 ans ñëw indil leen ko xale bi du xam dara am na ay parents yoo xam te ne c'est comme des animaux ils sont capables Lëg Marème ne leen waa indil leen ma xale bi dafa am benn tubaab buy ñëw da leen di may ay cadeau da leen may nii ñu jël xale yi dem indil leen tubaab bi ñëw di leen palper di leen tëddee xale bu ñu ñibbisee xamuñu affaire boobu noonu duñ ñëw duñu nettali dara après la ñuy xam liñ leen teg y a pas que Adji Sarr la ñuy utiliser au fait y a des enfants qui sont utilisés des enfants qui ont 4 ans qui ont 5 ans moo tax taab déggan chimère bi mu bëggee wax affaire du taalibe yi ñuy tëddee sono mi maa ngi nuyu bu baax a baax ak Awa Touré moo tax taa déggan chimère bi mu bëggee wax xale yi ñuy tëddee taalibe ak affaire yooyu noonu mu commencé jot ay menaces mais comme xale bu am 4 ans amul fu muy jooyee ak kamax yelleefam vous voulez savoir la vérité jël leen xale yi nekk ci taalibe yi ci mbedd bi yëpp yóbbu leen ci gynéco ñu xool seen ginnaaw yi vous voulez savoir qu'est-ce qu'ils sont en train de faire yéen da ngeen ko sékkax ñi nga xamante ne Sénégal dañ tàmm ku yore kurus rek wala ku yore chapelet rek ñu ne mooy waaja mais kurus sax chapelet tout le monde peut l'acheter parce que xaalis lay jar te moo gën a yomb mais est-ce que la nga cay woote moom nga ciy def point d'interrogation te da ngeen gis ne tubaab bi sant langue bu ñëwaatee Sénégal nañ jël xale yam 4 ans yëpp yóbbu ko jébbal ko ne leen tàccu leen ñaata yoon la ñuy woo xale yi ne leen kaa leen tàccu tubaab yi ñëw nañu. Ana Diary c'était une petite fille qui a 20 ans non? Ana Diary personne ne vous parle de Diary. Diary ak Adji Sarr ñoo yem di te toujours c'est dans le même gouvernement mooy ñi toog seen kër croiser les bras ne duñu xeex duñu fi génnee Macky Sall. Leurs enfants sont en danger. Les gens qui ont été votés pour Macky Sall ont mis en danger leurs enfants et leurs familles. Nous, on n'a rien à se reprocher. Hein. Parce que voter le Macky Sall, anduñu wax Macky Sall. Nous amuñu remords. Parce que xam nañu élection yi comment on s'est battu pour Macky Sall dégager. Mais yéen ñi dem voter Macky Sall. Ñi nga xalé bi nekk Casamance loxom bi bu doxam bu dagg boobu noonu gis ngeen ñu amputé loxom bi le petit il est jeune yéen ñi voté Macky Sall yëpp amel ngeen ko ak parce que bu fi Macky Sall nekkuloon duñu xam Adji Sarr ba muy fen lii mel nii ba xale bi di génn di manifester ba loxom di ci dem vous avez une grosse responsabilité ci li xew Sénégal yéen ñi voté Macky Sall laa waxoon ñi ngi seen moromu jigéen yi jàpp ci kaso bi yëpp s'ils sont en prison aujourd'hui c'est à cause de vous parce que boo leen voté loon Macky Sall du am audace ba toog fi jël 17 femmes yoo xam te ne dañu génn di yuuxu seen ak seen yelleef mu ne leen ràpp tëj leen ci kaso bi ñuy wax mu defeere leen dafa am yoo xamante ne gor moomu ko Macky Sall li ngeen ko may dafa bëri torop l'heure n'est plus au bavardage xam nga l'heure c'est quoi de donner des stratégies de guerre pour dem affronter Macky Sall man ko fay toog naan man nii la ñuy génnee dem affronter Macky Sall bu ñu defee nii dinañ daanal Macky Sall loolu gëm naa ko mais Macky Sall def na lii Macky Sall def na lële Macky Sall li mu def yëpp a bëri
bu dee pétrole bi sàcc na pétrole bi bu dee gaz bi sàcc na gaz bi ñëpp xam nañ ko li mu def yëpp ñëpp xam nañ ne Macky Sall sàcc la ñëpp xam nañ ne Macky Sall fenkat la ñëpp xam nañ ne Marème Faye Sall sàcckat la ñëpp xam nañ ne Marème Faye Sall defkat lu bon la kon loolu du lu ñuy nekkati fii di nettali parce que boo amee nit mindaan bu nekk sa kër mu wóor la ne sàcc la fenkat la caga la lépp lu bon lay def lu des ngeen def lu dul dàq ko c'est tout ce qui reste à faire may wax armée bi aussi bien que ñun ñu ngi jël suñu suux yi Macky Sall yor suñu suux yi nekk en danger ñoom seen suux yi noonu la nekkee en danger mooy en défendant la sécurité de Macky Sall vous mettez en danger la vie de vos enfants de vos femmes de toutes vos familles tey seen avenir u doom yi ngeen jël tënk ko ngeen téye seen avenir doom yi ne sa doom du tekki sa jabar du tekki say mbokk duñu tekki yow da ngay ñëw di aar benn nit mu nekk Macky Sall tey il faut que mu dagg les fameux secrets d'état là fii la war a yem duma la fal ma di la fay boo reyee nit nga ne secret la boo defee ay coups sales nga ne secret la boo defee Adji Sarr nga ne secret d'état la xam nga ñun politiciens dañuy yeb ñun dañ dem fal leen ba pare ñoom bu ñu reyee nit ñu ne secret d'état la bu ñu violé nit ñu ne secret d'état la parce que doomu Cissé Lo dégg ngeen ko nee na ay ministres yoo xam te ne dañuy violé ay xale ci biir seeni bureau mu nekk secret d'état mais bu fekkee ne population lambda la ngeen jël ko weer ko tëj ko ci kaso bi mu def mu bañ a def ngeen tëj ko ci kaso bi vous faites ce que vous voulez avec lambda mais yéen da ngeen am secret d'état léegi yéen politiciens yi laay wax yéen foo leen ñu gënee ndey ak baay ba vous avez le droit de violer et de garder ça secret d'état. Par contre, un citoyen lambda, quand vous avez envie de le mettre en prison, vous lui collez une étiquette. Faut le ñu yabe. Kol nek kilifam, man de Macky Sall du sama kilifa. Marème Faye Sall du sama kilifa. Ña fa nek yeb du sama kilifa. Macky Sall bu bëggon nek sama kilifa du sàcc élection. Macky Sall bu bëggon nek sama kilifa, day diiñ day jox ñep seen carte d'électeur. Marème Faye Sall bu bëggoon nekk sama kilifa du fabuler lu mel nii teg ko ci président Ousmane Sonko ñun suñu kilifa dafa am nu muy mel ñun suñu yaay yi du fépp lañ leen di fekk ñuy nekk di lëmbala non ñun dafa am ni ñu waree kilifa suñu yaay yi duñu wër di fecc duñu wër di lëmbal duñu wër di ngoyaan duñu ànd ak jaaykatu yamba ñun suñu yaay dafa am benn image bu ñu jox noonu la kilifa war a mel léegi nag man moom personnellement kenn mënu ma imposer Marème Faye Sall personne ne peut me l'imposer parce que j'ai pas reçu une éducation comme Marème Faye Sall ma dafa am nu ñu ma yaree dafa am noo xam te ne noonu la ma sama yaay ne ñii nga binet maa leen yu baax nii nga war a topp ñii nga war a àndal nii nga war a dundee man noonu lañ ma yaree man jigéen boo xam te ne bu xëyee mon pied la route kenn yarelu ma ko kon kooku kenn mënu ma ko imposer mooy Macky Sall ta femme là tu peux pas nous l'imposer du kilifa kenn du ndayu kenn parce que ñu nekk Sénégal yëpp dafa am benn représentation d'une femme qu'on a dafa am benn image boo xam te ne ñun dañu ko yar ñu ne ma jigéen bu baax nii la war a mel duñu gis jigéen bu gën a yées si jigéen yi ngeen bëgg ñu koo imposer ne moom moo nekk suñu yaay ñu war koo mën a nangu non elle est ta femme mais elle ne remplit pas le rôle d'une première dame parce que li mu def nii du jëfu première dame li mu def nii dafa salte torop tey qui se ressemble s'assemble bu fekkente ne ki héberger xale bi xaritam la ki jóg di ko défendre xaritam la ñu ne la xale bi moom bi président Ousmane Sonko ñëwee di maasewu moom moo piis collègue bi ne ko génnal ci biti mais depuis quand quelqu'un renvoie son collègue pour dire au monsieur bah écoute sors comme ça on me viole il faut vraiment s'appeler Adji Sarr
pour que nga nekk sa collègue góor ñëw yore ñaari pistolet yow ragaloo de nga ne sa collègue bi génnal pour mu violer ma moom moo ne collègue bi génnal pour président Ousmane Sonko violer ma man lu ma histoire boo xam te ne mosuma ko dégg ci àdduna léegi histoire bu gàdduwul maanaa boobu noonu bu ñàkk xorom boobu noonu nga xamante ne kenn mënu ko yóbbu fenn ba défendre ko parce que c'est l'indéfendable Marème Faye Sall di xëy ay xaritam ñoo nekk jóg di défendre kooku parce que kii nii nee nañ la ki sant Yàdd ki demoon TV5 Monde xaritu Marème Faye Sall la léegi nag xaritu Marème Faye Sall bu demee défendre xale bi xaritu Marème Faye Sall def PV bi xaritu Marème Faye Sall héberger xale bi léegi arrivé à ce stade là ñu ne la ne ki héberger xale bi ñu ne la moo nekk takk suufu premier ministre mais koo leen yàpp et que les gens ne doivent pas parler quoi léegi ngeen foog ne président Ousmane Sonko dina dem foofu noonu di waxtaan ak yéen ci lu ñàkk fayda lu mu leen di wax amul lu mu leen wax yéen a ko togg yekk leen ko lekk ko moom amul dara lu mu leen wax mais comment voulez-vous que le gars s'exprime sur une histoire qui n'a jamais existé Félix maa nuyu baax lu mës a existé lu tax ngeen bëgg nit ki bëgg a ñëw coûte que coûte pour s'expliquer il va vous dire quoi j'ai pas fait comme un petit garçon quoi parce que vous voulez le prendre comme un petit garçon parce que Macky Sall nee na waa de toutes les façons histoire privée la moi j'ai d'autres chats à fouetter mais ta femme n'a pas d'autres chats à fouetter parce qu'elle a rien à fouetter Macky Sall si tu as beaucoup de choses à faire je te signale que ta femme n'a pas beaucoup de choses à faire parce que si elle avait beaucoup de choses à faire elle n'allait pas s'attarder à faire des magouilles aussi grotesques aussi vraiment minables insensées. Ta femme n'a rien à faire hein. Je suis vraiment désolée hein. Ba xoolal portable dafa déchargé xam nga xool bu fekkee mën naa ko taal. Ta femme n'a rien à faire jabaram amul dara la muy def dara Marème Faye Sall amul liggéey maire bi taxawaalu la amul dara la muy def à part s'occuper de ces futilités là jël ay nit yu amul liggéey ci dëkk bi yu tekkiwul dara recruter leen ñu nekk ci internet bi la preuve en est que yéen ñi ànd ak Marème Faye Sall yëpp ñu nekk ay porte-parole Aïda Ama maa ngi nuyu bu baax a baax est-ce qu'ils ont des boulots fiables Coura Macky lan lay def ci àdduna ñooñu ay xaritu Marème Faye Sall lañu Modou Macky nee na Marème Faye Sall da koy wari mais des gens qui n'ont pas de métier parce que tubaab nee na qui se ressemble s'assemble elle quand elle se lève elle a rien à faire am na ay femmes de ménage am yi bale yi def lépp moo tax bu xëyee am na temps wu dem defi ji ngoyaan bu xëyee am na temps wu dem taxawàllu ji bu xëyee am na temps wu dem dugg li yoonam nekkul parce que elle a rien à faire la dame elle a jamais rien fait dans sa vie yàlla daf ko nattu dafa judd rek yàlla dëj ko day am nag ñu mel noonu ñoo xam te dañ judd rek yàlla joxu leen mooy les partisans de moindre effort mooy yàlla mayu leen benn don à part faire du mal yéen ñi seen yëre bu ñu ñaw sax xanaa boo nekkee femme au foyer sax di nga commencé di ñaw wala nga commencé ne xaama ubbi restaurant sax comme je sais faire à manger je vends la bouffe même restaurant sax mu superviser ko sax la dame elle sait pas faire bu xëyee muy wut fu muy taxawal loolu mooy Marème Faye Sall bu xëyee yaa ngi wut fooy taxawal fooy dem waxtaani ji fooy demee defe ko yaan fooy defi jili mais attends on est en 2021 les femmes sont émancipées jigéen yu mun togg ñu ngi togg jigéen yu mun bale ñu ngi bale Brigitte Macron comme jàngale la mën moom elle est en même temps première dame dafa jël ay xale ay mère di leen jàngal ay mère analphabète di leen jox ay cours mooy la mu mënoon avant la ñëw di tari ba jëkkëram nekkee président être première dame ça veut pas dire se coucher et se lever hein et aller aux toilettes faire caca hein et papoter hein c'est pas ça être première dame hein xam nga tey boo muusoon bu fekkoon ne ñoroon nga rek au lieu de faire des mën naa wax rek ay affaires yoo xam te ne mënoon nga ko def yow nit yi mënoon leen a bëggal seen bopp te soxlawu ngay dem di jël ay Adji Sarr di dem di commanditer affaires yi nii les gens pouvaient t'aimer gratuitement tu sais faire à manger ma cocotte dëkk bi y a tellement de talibés yoo xam te ne quand ils se lèvent ils n'ont rien à manger
tu ouvres un restaurant, resto du cœur gratuitement, cuisiné par la première dame, di ko distribuer xale yi bu boobaa nit ñi nañ ne ah moom de première dame saay bu yëgee saay bu xëyee moom mooy togg di joxe boobaa t'avais même pas besoin de prendre la petite pétasse là parce qu'il y a des gens qui vont dire oui défendez Adji Sarr man maa défendre Adji Sarr c'est une pétasse te Adji Sarr bi ñu leen ne 20 ans la am boo leen demee xool man xool naa kanam gi boo moytu am na 30 ans xale boo leen ko xoolee xool ay yaxam rek di ngeen xam ne ëppale na 20 ans pexe 20 ans du day nii xale bi dañu def jugement ci moom xam nga yenn saa yi nit ñi dañuy kii di kii xale bi dañu defal jugement xam nga demee village les enfants ils vont tardivement à l'école pour ñu inscrire le 16e comme doo def école maternelle dañu defal jugement dañuy xaar ba nga am 10 ans ñu yóbbu le 6e defal la 7 ans donc dites-vous bien que xale bi bu ñu la nee 20 ans la am elle a plus que 20 ans man xool naa photo yi xoolaat ko xool ay yaxam xale bi elle a plus de 20 ans ñu romb Adji Sarr ñu delluwaat ci Marème Faye Sall yow da nga foog ne nit yi Adji Sarr Marème Faye Sall boo amoon cerveau boo amoon benn petit cerveau benn cervelle bu ndaw rek y a tellement de choses à faire au Sénégal Marème Faye Sall boo génnee ci dëkk bi jigéen yaa ngi defar jumbo made in Sénégal di ko jaay yow nee nga togg ci la yàlla baaxee dëxiñ bi nga xamante ne moom nga mën a togg sax ba kër ga di xeeñ netetu dëxiñ boobu sax boo ko moderniser woon di ko jaay du point de vue international dans tous les hypermarchés boo duggee tey amuñu ay produits surgelés yu Sénégal Auchan seen xarit la Bolloré seen xarit la mooy mënoon ngeen def loo xamante ne c'est tellement grandiose mais vous êtes tellement idiot et vous passez tout votre temps à faire des idioties des choses aussi bassesses yoo xamante ne comme si vous n'arrivez pas à vous faire aimer et vous faire respecter comme si pour vous faire respecter il faut nuire l'autre nit day am personnalité dafa baax torop et c'est une personne qui doit se créer sa personnalité boo dégg ñu ne diw dafa am personnalité mooy dafa am lu mu moomal boppam propre personnalité man duma topp c'est pas parce que tout le monde suit derrière l'autre que je vais suivre derrière l'autre hein. J'utilise mon cerveau pour voir pourquoi les gens suivent derrière l'autre est-ce que li tax ñoom ñu topp ci ginnaaw est-ce que loolu jaral na ma topp ci ginnaaw nit moo tax balaa may doon ñëw Pastef man j'ai attendu regarder avant de m'engager parce que dama toog ba gis li ma doy kenn diriwu ma c'est pas parce que tout le monde y allait que je suis allée hein. bu may génn di manifester aussi c'est pas que parce que tout le monde sort que je sors hein. Je sors parce que j'ai mes raisons de sortir te je pense que ne raison bi ma am pour sortir ñu bari Sénégal am nañu raison yooyu pour sortir parce que ñii leen jiite duñu nitu dara ils sont rien du tout ils ne ressemblent rien du tout boo xoolee première dame yi fi amoon yëpp ku ci nekk la mu jàngoon avant la ñëw di tari ba mu nekkee première dame mais comme lëg Marème avant da doon taxawaalu yéen mosoo leen dégg fenn foo xamante ne monsieur lëg Marème nee na liggéey naa bi entreprise y en a pas moom taxaw na sax nee na j'ai jamais travaillé dans ma vie mais lëg Marème tu es tellement idiote parce que foo romb ñu ne la lëg Marème mën a togg ba ngay togg pour sukk yi nekk ci kër ga surga yi ñëw di lekk est-ce que sa xel def na la ne yow tey waroon nga mën a ubbi restaurant bu gën a rëy sur terre Sénégal inventer fi lu kenn inventé wul et créer des emplois avec ta compétence mais comme tu es tellement idiote ta compétence tu le laisses de côté di wacc ay mindaan ñu lay toggal ngay wër di taxawàllu di def ay complot à 2 balles yoo xam te ne ça ne ressemble à rien du tout yow sa jëkkër dundul en fait ton mari ne vit pas loolu yan waxtaan ngeen di waxtaan yéen ñaar j'aimerais bien savoir man Sénégal bu ma nekkoon Sénégal damay transformé wu en souris dem dugg ci seen néeg yéen ñaar pour xool yan genre waxtaan ngeen di waxtaan yéen ñaar parce que Farine moom dina indi ay sujet ne la c'est comme ça que j'ai présidé j'ai fait ça et ça dans ma journée yow qu'est-ce que tu racontes à ton mari lan ngay raconter Farine parce que affaire du ngeen tëdd ci lal bi rek ngeen sekk ko bisou affaire yooyu noonu de dafa am luy dundal sëy mooy kii ñëw ne dama lii laa def toute la journée ah j'ai été faire au travail ça s'est passé ñi nga boo amoon restaurant bi la maam wax
farine bu ñëwee ne lii laa def toute la journée di nga ko ne ah j'ai employé tant de personnes dans mon restaurant di ngeen am loo leen di waxtaan loo xam ne dafa am sens day dundal dina am looy apporter ci couple bi ba farine xam ne ki tëdd ci lal bi c'est une femme moderne koo xam te ne tey mun na ko jàppale ñu relever le Sénégal vers l'avant. Vous pouviez le faire, hein? Vous aviez tout pour le faire. Mais vous êtes tellement idiot parce que la méchanceté, ça rend idiot et bête. T'as eu tout pour gagner tout le Sénégal. Yo Marième Faye Sall, t'avais tout. Mais t'es tellement idiote. Boo toogee farine lan ngeen di waxtaan man personnellement bu ma deewoon dekki dama yàlla def sourire rek may dugg ci seen néeg bi di xool yéen ñaar lan ngeen di waxtaan. Parce que lépp dafa am introduction parce que si tu n'es pas intéressante farine day dem gisi ji feneen beneen gel boo xam te ne elle travaille elle est émancipée parce que góor dañ bëgg yooyu kooku bu ñëwee farine bu ñëwee ne ko lii laa def ci sama bureau kooku day ñëw ne ko ah moi je fais ça tu sais j'ai reçu tant de personnes ah je fais télétravail dinañ am luy dundal couple loolu day dundal mais yow lan ngay raconter man ba ma xëyee kër Dior Diagne laa demoon toog ñuy waxtaan ndeysaan nan nañ attaay moom de ceeb la toggoon moom de mbaxal lañ fa def ah Fatou Guewel de ñëw na mbaraas nañ fa yooyu da nga koy raconter te yooyu day soof farine da ngay soof léegi nag bu ko soofee ba soof moo tax ta connerie là il adhère parce qu'il veut rester au pouvoir c'est un dictateur mais seen couple si boppam moo amul ñam même boo leen jàppantee loxo ni kottante ah on ne sent pas l'amour parce que amul ñam ça ne vit pas amul luy dundal couple moo tax boo ma déggalee da ngay jël Adji Sarr delloo ko ndeyam wax baay mu dellu dëkk ba nga dem ubbi ji restaurant boo xamante ne soit c'est gratuit mu nekk resto du cœur Sénégal ngay toggal taalibe yi nekk ci dëkk bi ñu ne la merci beaucoup et que vous nous foutez la paix élection municipale yi bu ñu leen gañewee ngeen xam ne ñun ñoo leen gañe ngeen xool yéen lan moo tax ñu gañe leen ngeen jéem a defaraat seen toogaay pour ngeen préparer législative c'est le seul conseil que je peux te donner et que tu nous fous la paix tey Sénégal yëpp tout le monde parle que d'une chose boo xamante ne yóbbuwuñu fenn parce que tu es tellement débile que tu nous entraînes dans ta débilité yow Lëg Marème fu lak fayda bi ñu nekkoon tous les jours sax Lëg Marème danga ñu ci génnee Bruno xaaral ma xool parce que portable dafa déchargé xaaral ma xool ndax mën naa ko chargé fu lak fayda bi ñu doon dox bés bu nekk saa bu ñu xëyee ñu ne ñun lu am fu lak fayda la ñuy dox ah moo tax ñu ne xarit ak nit dañ koy tànn gis nga boo tànnee xarit bu dof ah xaaral Bruno ma def kii boo tànnee xaritu dof ay yëfu dof rek ngay def yëfu dof kese te moo leen la fameuse Dior là Dior nee na ah Lëg nee na Lëg Dior nee na Lëg dafa moddee xam nga boo toogee ba Dior bi nga xamante ne maam rek la dàq maquillage man kese sur terre la dàq maquillage Dior maam kese la dàq maquillage ndax man xam naa ne mënuma nu ñuy maquillage o boo toogee ba Dior boobu nga xamante ne benn crayon bu jar 1 euro lay jël rëdd gémmiñ gi nii moom nee na moom moo gën a nandite Lëg Marème boo toogee ba Dior ne moo la gën a nandite nee na yow da nga modde nee na yow xamoo dara te yow saay bu xëy dem foofu lambar-lambari nee na Dior nee na moom moo la war a jàngal li ñuy dundee moom moo la war a jàngal les bonnes manières c'est elle qui doit t'apprendre les bonnes manières ko nga xam te ne saay bu xëyee lu mu xam mooy jël crayon def ko nii rëdd ko ci gémmiñ gi munoo am lèvre yu day ni maam lèvre yu rëy yooyu noonu ba pare boo xëyee nga jël kii bi gëdd ko nii nee na moom loolu mooy nandite kenn rëddatul léegi yi ngeen def noonu dafa xewi moo tax seen moo tax Farine il vit pas ma nee naan Farine boo gisee mu aigri parce qu'il ne vit pas le gars il a pas de vie parce que mu nekkal moo amul ki coaché Lëg Marème ci boppam moo amul xorom moo tax Farine il ne vit pas loo tax Farine boo ko gisee mu gis xale yi nekk ci télévision yi xaw a émancipé xaw a jekk affaire yooyu noonu xaw a di dem di ñëw di Farine da ciy fantasmé wu parce que loolu da koy dundalaat parce qu'il a pas ça chez lui
parce que il a une dame boo xamante ne moo piller la route du yendal du fanaanal te amul wax bu intéressante bu muy def la preuve en est que même interview bu ñu la koy defal mënoo interview bu fekkoon ne da nga mel noonu sax nga wut ku la tane sax mu mun a wax mais yow da nga mel noonu ba pare de wut ñi nga xamante ne dañ lay enfoncé léegi nag suñu président Ousmane Sonko gis nga jabaram yi ni ñu xawee civilisé ni ñu civilisé noonu ñi nga jabar ni ñu amee maanaa xanaa boo amee wujj bi di sangu bés bu nekk boo faraxoon da ngay sangu mooy da nga war a xool roy ci jabaru président Ousmane Sonko bi ni ñuy toogee ni ñuy teglee seen tànk yi ni ñuy exprimer woo nga jéem a def mieux parce que yow yaa fi nekk première dame parce que yooyu yëpp dafa bokk ci choix bi léegi nag bu fekkee ne yow da nga fi nekk tu fais comme ki nga xamante ne xamul dara ci àdduna parce que dama wax ñu jàngul école parce que am na ñu jàngul école yoo xamante ne ñoo la ëpp téeméeri yoon personnalité c'est pas question d'aller à l'école ou pas mooy question de comportement loolu yëpp bokk na ñu bëgg laa folli yow lëg Marème folli sa jëkkër parce que sa jëkkër dafa nulaar yow mi waroon yëkkati code bi yow da nga loolu xamoo dara moo tax ñu bëgg leen a folli nag te dañ leen di folli mu neex la mu nakari la xam xool Bruno woo ko WhatsApp après Bruno m'a raccroché parce que faut pas que je sois comme lëg parce que max moom du moom du man damay dem vélo damay dem defi ji vélo sama doom sama njëkk bu ma woowee ngoon qu'est-ce que t'as fait? Ah, j'ai fait une vidéo, j'ai fait du vélo, j'ai fait du sport, j'ai fait à manger. loolu yëpp dafa bokk ci li nga xam ne am na looy apporter ci biir kër gi yow lëg kenn du la gis ngay vélo et pourtant am nga poids yoo war a perdre lëg sa vie moo intéressantul bokk ta vie n'est pas intéressante en tant que première dame sa vie intéressantul man j'aimerais bien savoir boo toogee Brigitte Macron ah loo leen di wax parce que nee nga yenn première dame yi ñoo ma ne woon naa ubbi ONG parce que première dame day am ONG lëg yaa kon xanaa boo ñëwee fekk première dame yëpp ubbi ONG yow yàlla baaxee la ci togg nga ne xam ubbi restaurant def resto du cœur Sénégal amul resto du cœur xale taalibe yaa ngi ci mbedd di yelwaan mais y a tellement de choses à faire nee naa ñi mun kott am ñu mbaam ñi mun kott c'est pas parce que jabaru Abdou Diouf amoon na ONG jabaru Lay Wade am na ONG que yow da nga ciy topp comme mbote affaire bi affaire de mbote affaire bi affaire de intelligence la ñële bu ñu defee nga ñëw ne man je sais faire mieux damay ñëw def resto du cœur Sénégal kenn dootul deewatee xiif boo xëyee toggal xale lu équilibré indi fa cantine bio xoolal Brigitte Macron tey dafa def bio dans les cantines pour xale yi di lekk seen moom mooy li mu fi fekkoon beneen première dame bi di def moom dafa ñëw renforcer ko lu gën a mag pour yëkkati kotam pour que jëkkëram mun a am beneen mandat yow yaa ngi fiy toog di def yow foog nga ne boo defee ay piège jël ay nit ñu jàpp président Ousmane Sonko tëj ko kaso après ñu empoisonné ko mu dee sa jëkkër na fi toog bi mooy ñàkk xorom bokk ni mu fi bëggee dëj sa jëkkër moo ñàkk xorom man dama la koy wax rek moo ñàkk xorom la façon dont tu veux faire pour que le gars reste au pouvoir amul xorom amul maanaa maa ngi lay dégg waa maam dégg naa ci sa live bi ma bëggoon ci apporter benn sama contribution comme fu mu toll nii man lekk moo ma yéene dama gis ay nit yoo xam ne ils préfèrent sacrifier la vie de leur famille sacrifier la vie de leur proche pour un intérêt personnel bi nga xam ne benn nit dong moo si jàppandiku sinon le reste alal dong la xaalis bien-être nekk ci leneen nekk nit dafay am yoo xam ne da lay topp à vie te su may wax loolu vraiment man damaa tiit lu ma tiital mooy c'est le cas des député yoo xam ne seeni tur defal nit ñi defal nañ leen lépp seeni tur ñu feeñ waa ñu ngi lay dégg waa waaw seeni tur mi ngi feeñ ci réseaux sociaux yi seeni kër ñu ngi koy bind ci réseaux sociaux yi identifié nañ leen ci réseaux sociaux yi
képp kuy député APR mu leer na leen que ne seeni décision nekk na si benn situation si dëkk bi foo xam ne nar naa taal dëkk bi ñoom ñuy toog di seetaan nit ñi di wax dëkk bi su naree tàkk ñii nga xam ne ñoo jël décision boobu pour taal dëkk bi dinañ leen lijjanti mooy elles sont menacées et elles peuvent même pas peser ndax menace boobu mën na nekk wala mënul nekk ma gis ne ñooñu conscient wuñu ñoom si seen bopp ak seeni propre sécurité si li nga xam ne nekkul dëgg ils ont ñoom ñu préféré dem rallié wu ci benn Macky boo xam ne leer na ne Macky boobu neexul a laal parce que armée lu mu moo nekk ci ginnaaw wante ñoom amuñu armée parce que ñoom ñu ngi dëkk ci biir peuple bi ñoom ñu ngi dëkk ak ci biir mbooloo bi c'est-à-dire que ñoom ba ñuy dee seeni njaboot ba ñuy dee ba ñëpp di dee musiba su amee menace bi ñu leen jox mënuñu garantir ma ne à 10% nga ne mën nañ am sécurité mooy seen doom mooy seen famille mooy ñoom seen bopp ñu toog nii démboo yaay si réseaux sociaux bi encore nga gis kër député bu ñu lakk ñii ñu ne dee duñu tiit ba war a woote dellu ginnaaw ne lii jaruma ko parce que lii nii may dugg nii ci politique bii dëgg la am na nuñ koy négocier génn si mais bii nii nekk na benn menace boo xam ne individuellement ñun ñoom ñëpp la laal te ku ci nekk mën nga xëy ñu fekk la fi nga nekk rey la rey bu ñaaw wala taal la taal bu ñaaw wala nga toog sa doom dem jàngi école ñu taal ko taal bu ñaaw parce que man dama ragal man dama tiit parce que man su ma gisee loolu damay ne bon ok du ma politique du ma def yooyu yëpp mais tamit lii jaru ko parce que war naa jël recul parce que les menaces deviennent sérieux te Macky Sall fu mu féete woo pour am sécurité boobu man aw ma ko te duñ mu dugal si loo xam ne après nit ñi dinañ bind sama tur si réseaux sociaux bi pour que après ma jékki-jékki sama yaay ñu lakk këram wala ñu rey ko wala sama papa ñu rey ko wala sama doom ñu rey ko wala man mii sax ma génn ñu taal sama oto rey ma ci biir xam nga mu nekk affaire boo xam ne yamul fii parce que kenn mënu ko contrôler c'est-à-dire que am na ñoo xam ne mën nañ yenn seen mer li leen ci fekk ñu jenc ko même suñu yóbbee Sonko c'est-à-dire que lii nekk seen xol duñ ko bàyyi parce que Sénégal laa toog pour une première fois musul xew dans la vie xala musul xew lu musul xew mooy nit bu taxaw jël essence taal boppam ba tàkk ba jeex ñoom suñu gisee ne loolu am na Sénégal am na nit yoo xam ne dem nañ dox ba buntu pale taal seen bopp ba jeex comme ñoom ñu xam ne que ne bés bu fi Sonko génnee te mu am nit ñu mel noonu ñuy taal seen bopp am na ci biir ay Sonko ñu mel noonu comme nag ñoom ñu xam ne que ne ñoom ñu ngi si guuta ñu ngi si problème ñoom ñu war a analyser réfléchir xam ne que lii nii ab dégg maam si ñëw su ñun dee nañ parce que kenn mënuñ ci génni parce que et puis ce qui est plus grave ñoom la ñu man su may xool réseaux sociaux bi man damay tiit pour député yi damay ne mais ñi dañu dof wala man lii jaruluma ko man jaruluma pour ma jàppale Macky wala pour ma jàppale ay individu pour daaneel homme politique ok deal bi mën na nekk d'accord mën nañ def deal bu mel noonu amul problème mais su ma demee ba gis ne menace bi tey ji nekkutul menace boo xam ne menace état bi la mais dafa doon menace boo xam ne man sama bopp la ñu nar a rey man maa nar a dee man ni nar a jël taal ma essence lakkaloo ma fii wala lakk sama kër wala li ma jot a am yëpp Macky Sall mënu ma ko fay waay loolu Macky Sall mënu ma ko jox si xaalis mënu ma ko jox si dara parce que Macky Sall mënu ma jox sama bakkan ma dund ak loo bëgg a àdduna damay reculer su ma nekkoon député damay ne du ma ci dugg te loolu kenn soo gisee ma wax la loolu maam c'est parce que ñoom ñu ngi may dégg ñoom ñu ngi seetaan live yi nekkuma di conscientiser wala di ubbi ay xel wala yooyu defuma loolu de man nekkuma ci loolu man ñoom su dee am na ci kenn kuy déglu sa laay muy député na dégg bu baax li ma koy wax te li ma koy wax nii man damaa gis ci réseaux sociaux yi lu leer ay menaces yu leer am na wala amut dëkk bi nu muy taxtee ñuy gis yëf yi nu muy yëngoo te dara xewagul laaluguñu Sonko bés bu ñu laaloon Sonko ba Sonko dem su dee Sénégal am na ñu jot a jël seen bopp dem ba pare taal seen bopp lakk dee ça veut dire que ne ñoom seen life tay la nañ ko
te tayle nañ ko tayla boo xam ne seeni ay tur joxe nañ leen seeni ay kër fu ñu dëgg teg nañ ko seeni ay doom xam nañ leen xanaa nag alal boobu yaralu leen ñu sànq seeni njaboot donc message boobu laa leen di lancer parce que man damaa ragal pour ñoom damaa tiit pour ñoom parce que ku dof dëgg wala ay député wala APR moo dof dëgg bu ñu jaral leen alal jaral leen ñu taal seen bopp parce que lii mooy dama jël alal bi dugal ko ci saaku téye ko ak man ne kenn du ko lekk ma jël essence taal suma bopp taal saako xaalis bi taalaale yépp te dee loolu la waa APR nekk di def yëfu dof la ça c'est vraiment être fou parce que man mi su ma doon député du ma ko def loolu laa gis ci réseaux sociaux bi menace yooyu laa sentir dina am wala du am je prendrai jamais le risque parce que Macky Sall mënu maa protéger parce que ci biir mbooloo bi ñu dëkk dans les quartiers dëkkuñu fële derrière base française Mermoz bi nga xam ne Macky Sall su yëgoon ne gaa ngi ñëw sax day dem dugg base militaire français bi toog foofu ñoom nekkuñu situation bi ñoom ñu ngi ay Pikine ñu ngi ay Pikine ay Guédiawaye ay xam nga fu may waxee xam nga amul benn gendarme militaire bu leen mun a sauver à vie existé wu loolu amul seeni doom yi dañuy dugg ci école yi di dem jàngi foofu laay waxee ak ñoom ils sont bêtes je prendrai pas ce risque-là de tailler suma life ou de me vendre moi-même pour aller dire que un simple gars veut être président à toujours parce que mu ngi may jox un gagne-pain boo xam ne ça m'arrange je le ferai jamais ma vie et la sécurité de mes enfants d'abord alal bi jaruluma ko donc message boobu laa doon mamte donc merci ok mam merci beaucoup Bruno merci Bruno li mu wax am na importance parce que en temps normal ku am ci demu jàpp koo xamante ne am na liggéey koo xamante ne mën na vivre sans député kooku du rey boppam pour def ce sale boulot là mais il faut que ñun sénégalais ñu xam que ne Farba Ngom député la pouskatu brouette la woon mooy pour rien au monde il donnera sa vie pour rester là parce que pour rien au monde du bëgg a dellu ci pousse brouette bi ñëpp xam nañu pousse brouette ni méttee beneen paawu député boobu naan man député Macky Sall la woon damay xool est-ce que nekkuloon au chômage amuloon dara amuloon métier wala métier ba mu amoon mënu koo jox millions yi ko député di jox loolu tax ñu teg ci seen bakken bi ba mu jaral leen tayle seen bakken yi parce que bëggu ci ñu dellu ci ndóol bi c'est la même chose que Macky Sall dafa nekkoon ci ndóol ba am problème fay loyer yi saay bu xalaatee ne bu jógee ci gouvernement bi ba ñu ne ko ràpp tëj ko ci kaso bi day dellu ca ndóol ba rek danaan ne damay génnee armée yépp def drop je gagne ou je perds mais je vais me battre jusqu'au bout léegi ñun ñooy am fulla am fayda xam lu ñu bëgg xam stratégie yu ñuy def man sama stratégie suba nag am na stratégie bi mooy waaju joxe suba mais bu ma ko joxee tey farine day jël avance bi balaa demain à 9h dinaa joxe benn tactique de guerre boo xam ne moo ko waxee boo leen ko appliqué tay bu fekkee ne Macky Sall génnewul jigéen ya mu jàpp tactique de guerre boobu la ñuy def demain mooy deuxième tactique de guerre bi bu ñu ko entamé Macky Sall di nga xam ne dëgg la du ma ko waxee tey nag tey moom li ma joxe rek ci piste ci lëg mareem rek baax na tey c'était pour ñu waas lëg mareem comme demain la ñu convoqué suñu président Ousmane Sonko recette bi may joxe demain je le donnerai demain à 9h may wax sama xarit yi yépp ak combattant yi nekk sur le terrain ku ci xam combattant bu nekk sur le terrain demain 9h pile poil heure Sénégal maam dina joxe benn recette boo xamante ne moom ngeen di def bu maam newee lii rek boo leen ko defee rek affaire bi jolleendoo rek loolu ba nga defee benn fan ñaari fan Macky na xam ne lépp dëgg la donc je vous donne rendez-vous demain 9h pile poil képp ku fas yéene prêt à combat parce que combat bi système la nee naa leen ne sauvage te dagan waxuma kenn mu nekk en groupe bu leen nekk en groupe recette bi ma leen jox demain koñ bu nekk mun na koo def nag koñ bu nekk mun na koo def
boo leen defee recette ba pare naa leen wax fan ngeen koy diriger loolu boo leen ko defee Macky Sall boobu étape 2 la ngeen boole ci ngeen sol t-shirt APR boo leen koy def comme ça bu fekkee ne média français yi am na ñu nekk sur le terrain parce que ñoom ñëpp ñu ngi ñuy bàyyi xel ok léegi su ko defee boo leen defee affaire bi bu par hasard bu benn média tubaab génnee rek ba filmer affaire bi as toq ba mu yegg ci tubaab yi rek na xam ne lépp dëgg la donc je vous donne rendez-vous demain à 9h 9h boobu noonu bu ko kenn raté personne ne la rate ñaan leen yàlla rek ñu bañ a jël sama paquet bi ci guddi si wala ñu bañ a yëngal ay affaire même bu ñu yëngalee ay affaire sax même bu doon benn tànk lay am sax dinaa génn wax leen recette bi mais demain la ñuy sortir recette bi pas aujourd'hui xam na du jour le jour la nag léegi dootuñu génnee te ay recette en avance recette bi ñu génne woon en avance moo nekk bouteille yi nga def ci tuuti essence nga def ci pétrole nga def ci huile moteur nga yëngal nga sànni nga kos allumette boobu xale yi comprendre nañ ko mais bi ñuy def demain beneen recette la ba ban tey mun ngeen ko def de mais comme bële en cas de tàngal mooy boo leen naree dem xeex dëgg parce que gis ngeen ki perte loxoom Casamance ils ont pas hésité à jeter la bombe lacrymogène sur son bras ba mu perdre ko ils hésiteront pas à vous tirer dessus bu amee xeex bu métti boobu ngeen di génnee flamme bi léegi bu fekkee ne Macky Sall fa xaw a def comme le lion qui dort dafa am recette boo xam te ne kiy génnee pour le lion qui dort pour ngeen réveiller ko boobu nag boo leen ko réveiller ba ngeen secouer ko ba nga xam ne nee nii am na ngeen commencé nag def front ak moom na sauvage te dagan loolu moo nekk devise bi sauvage te dagan pas de groupe pas de repérage tout le monde en uniforme habillé de Macky Sall de la tête aux pieds devise bi habillé de Macky Sall de la tête aux pieds tout le monde en uniforme pas de groupe de 10 pas de groupe loolu na nekk suñu devise pas de groupe fenn rek moo war a am groupe mooy bu fekkente dañu war a dem jëli ji président Ousmane Sonko boobu moom da ngeen war a def bouclier foofu bouclier la war a am mais pour def les petites actions vous n'avez pas besoin de bouclier les petites actions da ngeen koy jël di ko def en individuel benn ñaar ñett comme par exemple këru Aliou Sall bi butéelu 1/3 de bouteille essence un peu d'huile d'olive on secoue un peu d'huile moteur mooy huile bu ñuul bi nga secouer nga kos allumette bi nga ne ko char gis ngeen ko ci vidéo yépp boo leen demee dëkku naar yi boo leen bëggee xam naka la ñuy gérer ak dictateur da ngeen dem ngeen jëli ji ay leçons ci dëkku naar yi loolu c'est en cas d'attaque am attaque douce ak attaque fort bu ñëwee en douceur ñu dem en douceur bu ñëwee en dictature ñu def attaque fort on lance léegi suba nag attaque en douceur la comme convocation daf ko yónnee en douceur ñun nañ ko defal ay mots d'ordre lancer affaire bi en douceur muy dem mu di ko yëg xol bi di nguunu ngaana maam toog fii di kontaan ma ni nga saay boo leen marqué but man loolu moo may dundaloo fet ba bëggee maam dund mooy saay boo leen di jegee pali bi bay waa ji génnee Macky Sall rek man damay dund ça me fait vivre parce que je sens que c'est une liberté on s'approche à l'émancipation te tout le monde aimerait bien être libre donc rendez-vous yéen ñëpp demain à 9h mais bu ma nee 9h 9h heure France 9h heure France moo nekk 8h Sénégal léegi bu ma ubbee live bi ba 9h30 mu nekk 8h30 laay joxe recette bi su ma joxee recette bi xale yi recette bi may joxe ku nekk am na ko ci buntu këram wala bu doxee 100 mètres am na ko ci këram du xeer nag de du xeer mais tout le monde là moo tax ku nekk na toog këram rek mu connecté wu su may joxe recette bi rek ngeen génn def ko à l'applique boo leen ko appliqué da ngeen gis ma lëg ma reen fa muy toog taati na ne béj
par na ne kii parce que ñun suñu devise mooy boo ko laalee mais balaa nga koy laal dañ lay defal ay pic yu sew yu sew yoo xam te ne xam nga xale safara lan moo tax nit du jël loxoom di ko def ci safara parce que balaa mu yegg ci safara bi fumée bi da koy alerter léegi ñun fumée boobu lañuy def dama leen expliquer affaire ni mu demee xam nga boobu balaa ngay teg safara boo nee nii ba bëgg a approcher fumée bi rek da lay tax nga pousse sa loxo léegi farine dafa ne nii di bëgg a approcher fumée bi ñuy lancer demain bu ñu ko lancer wee dina xam ne bu tegee loxoom ci taal bi mooy bu ko laalee dina xam ne lépp dëgg la parce que bu ko laalee man recette yëpp laa am recette de guerre yëpp c'est que man dama doon ànd ak grévistes yi man samay copains c'était des grévistes ay organisateurs de manifestation laa doon àndal ay recettes yu sew yu soxor yooyu laa am yu sew yu soxor yoo xam ne bu ma ci def benn rek xam ngeen comme farine bi loolu lu ndaw la rek farine bi lu ndaw la ay nen yu ndaw la yooyu ay lanceur d'alerte la pour wala ne stop tàpp-taat la daal mooy xale boo xam ne dafa def bêtise da ngay tàpp-taat bi après am na beneen boo xam te ne grosse fessée mooy bu demain bi après nag bu fekkee ne grosse fessée amul moom ci lañ génnee Kalachnikov yi nag boobaa ku nekk yi nga oto yi nekk seen buntu kër yëpp da ngeen dem vider essence yi boo leen am la jógu essence ngeen remplir bouteille ñëw doog ngeen di xaar nag boo leen di taal habillez-vous en Macky Sall de la tête aux pieds bu mu xam ne bëyu banday maamam wóor na ni kër goo fëgg Sénégal am nañu legoosu Macky Sall jigéen bu ci amul legoosam na ci wut musóor benn buub tusi bu ndaw sax nga def ko bandaa nii pour da nga ànd ak Macky Sall def ko brassard de Macky Sall def ko t-shirt de Macky Sall solal dem leen envahir maire ba nekk ci koñ ba yéen ñëpp ngeen nekkoo di nga kañ lakk këram dem leen soutenir ko dégg ngeen ba nga soutenir ngeen ne ko maire ñun ñu nekk Rufisque yëpp yow lañu àndal jox ñu t-shirt Macky Sall ba mu jëndal leen ko gratuitement parce que bu leen ci def benn xaalis bu leen ko dépensé léegi nag t-shirt yooyu noonu moo nekk seen tenue de guerre mooy tenue bi ñuy déloger Macky Sall ce sera le t-shirt de Macky Sall tenue de guerre tenue di nga tenue yi soldat yi sol ñun suñu tenue de guerre dorénavant mooy t-shirt Macky Sall mooy on va s'habiller en Macky Sall pour déloger Macky Sall il va voir son image en nous mooy méchanceté bi nekk ci moom boobu lay toog reflet boobu ne ñun on a porté la même méchanceté pour le déloger xeex bi na sauvage te dagan comme ni attaque bi sauvage xam nga léegi maanaam daf ñu attaquer sauvagement ñun nañ ko répondre sauvagement te dagan xam naa tetu mer yi nag Macky Sall nag moom moo tax xaw a ragalee maam parce que maam amul doole mais maam dafa am ay feem yoo xamante ne pata booy xeex pata bu rëy du doole moo koy daanal xel moo koy daanal tey ay di gësa Macky Sall yooyu noonu graisse bi day rëy xëy na duñu am doole bi mais am na yenn point faible yoo xamante ne boo ko jàppee fu mu jaax di yuuxu ne wa yaay wuy point faible yooyu nag la ñuy commencer demain donc rendez-vous demain à 9h heure France 8h heure Sénégal mooy bu may ubbi marché bi rek ak ba may démarrer affaire bi dem